jërë ngeen jëf mbokkentoon di nii nañ leen baax jaar leen am nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee tous les jours ci seen bi di les info TV bu fekkee gan nga ci seen bi aboneel nga bës cloche notification bi nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot comme niñ koy defee noonu la ñuy dikkewaat ànd ak yéen ci li gën a fës dañu daal di ñëw ci coalition Diomaye président bi nga xamante nag jamono ji ñuy àddoo ak yéen daal ab crise interne la ñu fa daal di nemmeeku maanaam biir coalition bi daal jamono ji coow lu metti lu tar daal lañ fa daal di nemmeeku ci ñaari bloc yoo xamante daal ñu koy contesté leadership bu kii di Aminata Touré mi nga xamante ni jamono ji moo daal di jiite li nga xamante ni moo di coalition Diomaye président ñaari groupe daal dinañuy taxaw temm pour di critiquer na nga xamante ni noonu la Mimi Touré jiitee li nga xamante ni moo di coalition Diomaye président ba waral sax ñoom ñi daal la ñu bëgg mooy sàkku Mimi Touré daal di jóge ca bopp coalition bile mu nekk ay points yoo xamante nag ñoom ñi di coalition ba daal nañ koy tas maanaam ñetti groupe daal lañ ko daal def jamono jile ndax wax naa ko taal bu ñu sukkandikoo ci Sénégal 7 moo ñu daal di jox bi lépp information mu ne coalition jamono ji daal day éclaté la ko waral nag mooy ab désaccord boo xamante ni ñenn daat nañ koy am ci kii di Aminata Touré mi nga xam moo jiite lii di coalition Diomaye président mu mel ni groupe bi am na nag benn groupe boo xam nag daal dinay fidèle mu ci mel ni Mimi Touré bi nga xamante ni moo jiite coalition ba ku ci mel ni Abdoulaye Tine ak Abdourahmane Diouf ba ci Serigne Gueye Diop ñoom ñi daal seen groupe moom dañu daal di fidèle ci kii di Aminata Touré kontaan ca na nga xamante ni noonu lay jiitelee noonu lay doxalee li nga xam moo di coalition Diomaye président kon ñoom ñett ñi daal d'accord nañu ci ànd bi ñoom ñooy benn groupe bi nga xamante daal dañu daal di fidèle waaye ñaari groupe ya nga xamante daal dinañuy des muy ñaari bloc yoo xamante ñoom benn bi ñu ngi ko tuddee les baptiseurs mu mel ni les baptiseurs di ab groupe boo xamante ni ci coalition Diomaye président la nekkoon waaye jamono ji daal ñoom daal nañuy créer seen groupe tuddee ko les baptiseurs boo xamante ni 32 partis ak ay mouvement ñoo ca daal di nekk ñi ko diriger nag di Ndella Lobat Fall ak Abdoulaye Ndiaye ba ci docteur Ibrahima Badji ak Mahatma Dieye ak ki nga xam ak Maham Dieye ñi ci des ñoo ñëpp daal dañu daal di quitter groupe ak ñi nga xam ñoo daañu quitté groupe WhatsApp bu Mimi 2025 bile beneen groupe bi nag daal nañ koy tudde doomu Sénégal ndax wax naa leen tout à l'heure que ne ñaari groupe la yoo xamante daal ñoom d'accord ñu ci ni nga xamante noonu la Mimi Touré di doxalee mbir mi benn groupe bi nag daal di tuddee seen bopp les baptiseurs beneen groupe bi tuddee seen bopp doomu Sénégal boo xamante ni 29 partis ñoo ci nekk ak ay mouvement yoo xamante ni ñoo ko daal di diriger di Siré Sy ak kii di Gawsu Koma ak docteur Boubacar Dankoko ak Nicolas Gakou ñii ñoo jiite groupe bu doomu Sénégal yi ñoom daal ñoo ko jiite di 29 partis ak ay mouvement yoo xam ci ñoo ca daal di nekk les baptiseurs moom 32 partis ñoo ci nekk ak ay mouvement kon mu mel daal jamono ji ñuy àddoo coalition Diomaye président moom daal dinay nekk ci ay guddi gu bët setagut ndax nag coalition moom boo sàggadul tas ca la jëm ndax ñii daal fa ñu taxaw tem mooy buñ ko boolee ñoom ñaari parti yi mooy 61 parti la ak ay mouvement yoo xam te jamono daal dinañ quitté jamono ji lu ni mel waaye itam di prévenir ki nga xamante ni mooy Mimi Touré ñoom daal la ñu wax mooy Mimi Touré moom tant que mu ngi ci bopp coalition bi ngir soutenir kii di Diomaye Faye ñoom daal dañuy daal di présenter li nga moom seen ab liste concurrence au local kon daal jamono ji ñoom dañoo pare pour concurrence ak kii di Mimi Touré bu fekkee ne moom mooy wéy di nekk ca bopp coalition bu ni mel waaye itam jamono jooje nag daañu ko waxaat comme ni ma ko xamante noonu laa ko waxee tout à l'heure que ne coalition Diomaye président ku nekk dégg na Diomaye président Diomaye Faye temps yi la passé mu ngi doon naan nii parti Pastef doxee bu jombul bu ko bàyyiwul day daal di tas ci tas da jëm waaye day mel ni coalition Diomaye bii nag moo jëm ci tas ndax benn groupe bu demee ba doon ñetti groupe yoo xamante ni kenn ku nekk ak na ngay tuddee sa bopp ndax wax naa leen tout à l'heure am na ci ñoo xamante ba tey dañoo des ak Mimi Touré gëm ne Mimi Touré war na mën a wéy di jiite parti muy ko ci mel ni Abdoulaye Tine Abdourahmane Diouf Serigne Gueye Diop ñoom jàpp nañ ne Mimi daal daa mën na wéy di continuer di superviser li nga xam moo di coalition Diomaye président waaye lu ci mel ni les baptiseurs di ab groupe boo xamante ni ñoom ñu ngi ko occupé lu toll ci 32 partis ak ay mouvement ñoom moom la ñu gëm mooy Mimi daal mënatul jiite li nga xamante ni mooy coalition bi ñoom la ñu bëgg mooy Mimi daal di jóge ca bopp coalition ba naka noonu itam doomu Sénégal li di groupe bi nga xam ne ñu ko tuddee doomu Sénégal di 29 partis ak ay mouvement ñoom itam la ñu bëgg mooy Mimi daal di leen di xajal dem maanaam bañ a tee jiite li nga xamante ni moo di coalition Diomaye président ñoom daal nee na tant que Mimi mu ngi jiite bi lépp coalition daal ñoom jàpp nañ ne duñu wéy di mën di ànd ak ñoom di soutenir ki nga xam moo di président de la République sinon daañu amal ab liste ngir concurrencer ci élection
élection locale yi ñu daal di dëkkmal ñoom loolu moo nekk seen ab gis-gis jamono ji ñuy àddoo kon daal coalition Diomaye président bi nga xamante ni kii di Diomaye moom la mu waxoon ngor moo ko fa bàyyi waroon mu jële fa kii nga xam moo di Aïda Mbodj daal di fay samp Mimi Touré ngir mu daal di boole waaye itam daal di yaatal li nga xamante ni moo di coalition bi ndax la mu jàppoon mooy kii di Aïda Mbodj moom boolewul waaye itam liggéeyul ngir parti bi gën a yaatu moom nag waral mu daal di ko fay teggi teg fa kii di Aminata Touré ngir mu daal di yaatal coalition bu baax a baax a baax ba ku nekk mën caa am accès ngir mën caa jot waaye itam liggéeyal coalition ba mu gën a yaatu mu mel ni loolu de kii di Aminata Touré moom mujj ko def waaye dafa mujj daal di séparer li nga xamante ni moo di coalition bi ndax jamono ji mën nañoo nemmeeku ne coalition ba am na ñetti parti yoo xamante ni ñetti bloc yoo xamante ni wala groupe yoo xamante ni jamono ji daat na fay yeewoo mu tuddee ko les bâtisseurs ak doomu Sénégal di ñaari groupe yoo xamante ñoom daal dañuy contester kii di Aminata Touré mi nekk ci bopp coalition Diomaye président ñu leen sant baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm di rafetlu ànd bi ànd ak ñun di wax ne way leen di abonné di partager waaye itam bu leen fàtte di bës cloche de notification bi daañu dikkaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf